salaamaaleykum Sénégal maa ngi si àgg si nekk ma doon jox sa wàccuwaay dégg ngeen sànq Ayib Daffé li nga xamante ne wax na ko si fiche de parrainage yi bi nga xamante ne war nañ kaa jox Ousmane Sonko ki nga xamante ne moom moo autorisé woon pour DGE jox Ousmane Sonko ay fiche am moo wax tey ne moom mënatul joxe fiche yi parce que nekkatul président wax na dëgg léegi. c'est vrai wax na dëgg nekkatul président léegi nag mbir mi li ci nekk mooy maanaam toll nañu foo xamante ne bëgg faagaagal Ousmane Sonko tax na ñoom li ñuy def sax xamatuñu ko dañoo réer di jalgati loi jalgati ci kaw jalgati. moo tax lii ndam ak Ousmane Sonko la parce que maintenant Ousmane Sonko mi ñu bëgg éliminer mu jëral leen à tout prix xam ne nag ñoom lan moo tax ñu bëgg ki éliminer waaye nag du ngeen réussir waaw du ngeen réussir ça ne passera pas du ngeen réussir dégg naa sax xawma def leen xawma lan conseil des xawma lan des ministres ba changé nañu sax nu mu tudd kin waxoon na moo remplacé président Sénat bi ba changé waat nañ ko dégg naa am na keneen kenn fa teg bañ wax ne sax lundi la ñu prêter serment en tout cas li ma leen mën a wax gis nga réew mi toll na fenn foo xamante ne heureusement sax ba sukkandiku sax si parrainage pour maanaam pour mën a participer si élection yi parce que bu dul dara Ousmane Sonko am na la ëpp 13 députés donc parrainage bi boo gisee ñu lank si bañ ko nii bu ngeen gisee ñu langaamu si ne mukk parce que sondage la nombre yi Ousmane Sonko lay am si parrainage looloo tax ñu lank si mais da ngeen di sonn de fiche dinañ ko jot fiche moom dinañ ko jox de parce que Ousmane Sonko moo leen gën a éligible yéen ñëpp moo leen gën a éligible xam nga éligible la ñoo wax xam nga éligible. waaw moo leen gën a yey sax nekk candidat yéen ñëpp nag candidat yëpp yow kii réew mi bëgg ka yow nga ne ka yow nga taxaw wala boog yéen ngeen taxaw ne du fi am te yéen benn fàtte ne population bi ñoo leen faloon population bi ñoo leen jox pouvoir bi ngeen am te bu soobee yàlla population boobu mooy nanguwaat pouvoir bi leen jox ko keneen. te Ousmane Sonko mi ngeen ba ñu jox ko Ousmane Sonko leen koy jox Ousmane Sonko mooy suñu candidat Ousmane Sonko mooy président mooy nekk président 2024 incha allah loolu gëm leen que dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yéen ñëpp dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yéen ñëpp dégg ngeen dem leen ngeen jëli seen carte d'identité jent instant bi ñoom dañoo réer. xamatuñu lan lañoo def dañ jaxasoo perturbé wu dem sax ba teg seen bopp yàlla waaye nag yàlla décidé na ba pare wallahi tallahi élection yi Ousmane Sonko day bokk te moo koy jël bu soobee suñu borom dem leen jël seen carte d'identité dégg ngeen gox yépp carte d'identité yaa ngi génn nañ ngeen dem jël seen carte d'identité téye xaar mënu leen def dara ba Ousmane Sonko du bokk yéen ngay def nag li ngeen mën changé fii folli ñi changé ñi bees fal kii folli kii sonn rek billaahi sonn te li suñu kanam nii liy ñëw nii li ma seen muy ñëw nii billaahi di ngeen jël seen dàll daw waaye yéen neen fàtte yàlla miy fale ngeen bëgg rendre la vie impossible à Ousmane Sonko sonal ko toroxal ko sonal njabootam ngeen yaakaar ne yéen lii di ngeen si am ndam dem tëdd si naaj wa dem tëdd si seeni lal ya noo yooyu loolu jeex na de moins de 3 mois moo leen fi dese te billaahi wallahi wa tallaahi Benno Bokk Yaakaar du jiitiwaat réewum Sénégal c'est fini Ousmane Sonko mi ngeen bundu xataal ak bëgg ka
fitnaal moo leen di remplacer si boppi réew mi wallahi tallahi noppalku leen gëm leen yàlla te ngeen noppalu ko mënu leen si dara incha allahu rabbi.